jaam loolu moom dara jar ko dara adduna jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam li nga xamee ne ku lekk posen dee li nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc du dañ loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo fexe yu bari yi nit am fexe yi nit wute xaalis fexe yi muy fexee ba am na bu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di jëm ci béréb yoo xam ne daf fay dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalis shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bi lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo sa ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir mucc ci ëllëg ni ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax ñii la wut xaalis jaral bu la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga danga jub ñu te yar boppam de ndax àdduna bis ku ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saa si la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi soo gisee safaraat dee ca dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay watoo sa yaram lii nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëpp texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey di leen fexel te bañ a waru bañ a sàggan bokk na ci li am njëriñ ñu ko waxe woon rek béréb bi pexe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day filim aajo war a xas naka noonu la xol di aajo woo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abubakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala Hanzala daal naafeq la maanaam moom mu ne moom naafeq la sidna Abubakar ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ne man dama bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waare damay mel ne maa ngi janloog ak jana janloog safara ak